الذكرى TV. الذكرى تنفع المؤمنين. kon mbokk mi Sumaamato ngoog fii la mujj ak yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ŋàññi na ko, xas na ko, tëkku na ko, jàpp na ay saxaabam rey na leen, te yàlla omat na ko ba indi ko ci ron yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nii la yonent bi dafa moom ne jéggal naa ko, duma ko fayee ko alal, waaye duma ko rey, bàyyi naa ko fu mu xam na dem, jéggal naa ko. ma ne yow jullit bi ñuy jàngal siirab yonent bi, nan lañ tuddee programme bi? alxabaru wal ibar fi siratil Mustafa. jéema la am leçon ci liñ lay nettali ci dundub yonent bi, nga jéem ko roy. ndax siirab yonent bi kat boo gisee xam ko nekk farata ci bépp jullit, moo dina roy yonent bi daa nekk farata ci bépp jullit, te mënoo roy koo xamut. alquran nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana wala iswatun xasana. kon jullit bu nekk war naa góorgóorlu ba lépp luñ ko nettali ci siirab yonent bi te loola mu nekk luñ ko royloo, mu def effort tabarakallahu bu man ca loola. ne ko suñu sang bi Mawlana Cheikh Alxaaji Abdou Salaam di waxee xafidahullah, mu ne siire li muy baax baax buñ ko royut xamutul njëriñ. kon nañ góorgóorlu ba jàngale yi ñuy jàngale ñu tiire ci ay leçon te fas yéene jëfee ko. leçon bi ñu war a tiire fii tey nag ci diggante yonent bi ak waa jii di Sumaamatu ak fi ñu jaar yépp mooy jekku jéggale. tabarakallahu moo war a nekk jikkoy jullit piir, waaye warta nekk jekku jekkali. moo ne jekku jekkali ci kuñ tooñ dagan na, ndax alquran ne wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. waaye nag jekku jéggale moo gën, wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin. sëriñ bi danay faral di wax, mooy sëriñ Abdou Salaam moo ma tudd léegi, ne saa yoo buggee bokk ci laxyaar yi mooy tànneef yi, mu ne fexeel bokk ci ahlul xiyar, mooy xayriya yi nekk ci alquran. alquran dana wax nangam kat baax na waaye nangam a gën, mu ne yow nekkal ca nangam ja gën ja. dagan na ngeen dog, waaye wa an tasuumu xayrun lakum, mu ne fexeel bokk ca ahlul xayriya yooyu. wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. buñ leen tooñee fayul, ku la mbéjal, ku la kaataal kam nam la ko defee te bul ëppal. waaye nag wala in sabartum la huwa xayrun. soo buggee bokk ci ñi gën dangay bokk ci ñay muñ, mooy ñay jéggale gannaaw ba ñu jekkoo te bañ a jekkali. loola jullit bu nekk ci ñun yow mi may dégg ak man miy wax, war nañ koo jàngee ci jëfe yonent bi. ndax kii kat kenn gënta yeeyoo ñu fay wanteeg waa ji nga xam ne ab yéeféer la ci boobu jamono. yemut képp ci nekk yéeféer, waaye dafa bañ yonent bi, te danaa la ko wax, dana nettali boppam yonent bi nan la ko bañee. yemut ci mu ngi doon tëkk yonent bi, yemut ci jàpp na lenn ci ay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ray leen ci façon rayin yu ñaaw. kii kay buy fay wante di jaadu, di dagan, di normal ci xel, ci logique, ci lépp, ci kii la gën a jaadoo. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo jéggal. wa kay fa kon yow jullit bi sa moromam jullit tooñ la, ñëpp xam ne moo la tooñ, nga dox ba ñëpp xam ne moo la tooñ, jekku nga ko, man ko koo jekkali, noo war a def? jéggal ko. fekk yonent bi ab yéeféer da doon jéggal kay, waaw yow jullit bi nag nga mën a jéggal sa moromam jullit. gis nga lislaam du julli, woor, dem màkka, tudd baatu seede yi, joxe azaka rek de. lislaam ay jikko yu muy jàngale loo xam ne jullit bu nekk da ko war a incarner. toujours danaa di faral di taxaw ci mawqif bu mel nii. yonent bi yàlla yebal na ko mu nekk makkatul mukarrama, def ko muy yonent bi mujj ci jamono. lu mat fukki at farataalu ci moom julli, fukki at lislaam a ngi fi te julli xamul. farataaluñ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli, farataaluñ ci moom woor, farataaluñ ci moom joxe azaka, farataaluñ ci moom aji màkk. diir boobu diiru fukki at yu njëkk ci risaalatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, 10 ans yooyu lan la alquran doon jàngal, lan la alquran doon traité? nañu wéetal yàlla, jaamu ko te buñ ko bokkaale dara, te defar jikko yi. kon tabarakallahu lislaam dama bëgg a wax ne ay jikko yu ñuy incarné, loolu moo ci war a jiitu. bu loola nekkee nag, julli bu ñëwee am place, boo waree mu am place, boo saraxee mu am place, boo ajee màkk mu am place. waaye ñu bëri dañoo réer foofu, jàpp na lislaam jullee woor ak aji màkk. boo ko def yooyu yëpp na matal naa sama juróomi ponk lislaam. waaw ana 10 ans yi njëkk ya la alquran doon incarné, la alquran doon jàngale, loola moom noo def ak moom. ki réer it jàpp ne jullee woor ak yooyu du dara ci lislaam. kon la alquran doon jàngale depuis 10 ans yooyu loolu rek moo cay cosaan, looloo jaaru ku kii dof na. lislaam ñaar yëpp ngay boole, del julli, del woor, del saraxe, del aji màkk, del def yëpp. waaye fexeel ba jikko jiñ soxla woon ci julli mooy lan? inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. jullikat dalay fekk ci lu bon, muy fay wante, gaañante, mooy lan? toppante jikko yu ñaaw, lu bon def mooy yàlla, mu génn la ci yóbbu la ci lu baax.
fexeel ba julli def ci yow jikko yooyu. kon nañ taxaw foofu seetlu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci jikkoom yu mat yu màgg yi te ni mu feeñee ci barab bii tey dafa fekk barab bii mooy mawduu bi noonu la feeñaatee ci barab yu bari mënoon naa laa tuddal ñu baree bari ñoo xam ne yonent bi jekko na leen jéggal leen waaye tey kii laa tudd kii nag daa gënoon a yee ci ñu jekkali ko ndax li ma la nettali yëpp waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggal na ko. kon yow jullit bi yow sama moromu jullit maa ngi lay dénk ku du tëb jullit sax bu la tooñee soo ko mënee jéggal kon dem jéggal ga loraangeeg lislaam du ca nekk soo ko mënee jéggal ko ku dul jullit laa wax de waxuma laak nag koo xam ne moo di ab jullit waxuma laak ci biir jullit ñi koo xam ne yàlla dogal na ngeen séq ak mbokk ci deret ak ci leneen ak leneen yow mi nga xam ne dañ laa tooñ nga topp procédure bi ngeen dem tribunal ba ñëpp xam ne yaa am dëgg yee nga sañ a jekkali ñu daan ko daan bu métti nga taxaw ne jéggal naa ko te yàlla tax jëfee nga jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne waa ji dala doon tooñ di la xas di la ñaawal ba bis yàlla natt ko nga téye ko ci téyin woo xam ne sañ nga ci moom lu ne nga jéggal ko feeñalal ko cofeel ci moom feeñalal ko yërmande ci moom yow yaa jëfee jikko yonent bi yow yaa jikko yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon daal nañ taxaw ci di jéggale gannaaw bañ jekkoo te bañ di jekkali ci gannaaw bañu jekkoo lii laa bëgg muy leçon bu ñuy tiire ci jëf ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf ak ki nga xam ne moo di Sumaamatu ñu continuer xissa bi yonent bi yeewee na ko Sumaamatu ku muus la gis nga foofu mu nekkee ci Madina ci fan yooya jikko yim gis saxaaba yonent bi jikkoo yërmande gim gis ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabe gim gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tedd gi kàddu gu dal gu neex gi attiré na ko bu yàgg gëm na yonent bi waaye nag feeñalu ko lu tax dafay bañ ci yooyu jamono ñu jéng ko muy tuub muy mel ni kon jéngiwee tax mu tuub bi ko yonent bi ne jéngi leen ko it mënoon naa tuub ci yooyu jamono waaye kon doy mel ni daal leneen la buggut a dugg ci lislaam te fekk boobu nekkul ci laab looloo tax ndax jamono ba mu fi nekk gis na xam na saxaaba yonent bi naka la ñuy laabee te boobu ñu ngi ko tëj comme ni ma la ko waxee yonent bi ne bàyyi leen ko ñu bàyyi ko yonent bi moom libéré na ko yàgg na yoonam ci Sumaamatu fal na jëmati Sumaamatu dem ba génn Madinatul Munawwara rek dem ci benn garabu tàndarma fekk ndoxam fa mu doy mu mat mu sangu set ni ko jullit ñi di defee daal di waraat gëlëmam ñëwaat dugg ci jàkkaay yonent bi fi mu fekk saxaaba yaa ngi toog ci jàkk ji fees dell mu ñëw ba ci seen biir taxaw daal di ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tudd baatu seede yi ñu xibaar mbir mi yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam daal dina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis ni ke tey saxal naa lépp loo woote gëm naa la bokk naa ci say saxaaba gis nga arab nag ci yooyu jamono du fen mu fas yéene nag waxtaan ak yonent bi wax ko li nekkoon ci moom yépp ne ko yaa muhammad wallahi ma kaana ala dahri al ardi wajhun abgadu ilayya min wajhik ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn xarxaram ci kaw suuf gu ma gënoon a bañ ni sa xarxaram gi maanaam laataa lii yow yaay ki ma gënoon a bañ ci kaw suuf da ko wax dëgg ji ndax loolu moo nekkoon ci moom du fa nekk di triser naan ko moom kay dama laa wuy suutoon rek waaye naka jekk sopp déedéet da ko wax li nekk ci moom ne ko yow laa gënoon a bañ ci kaw suuf ngeen taxaw ci wax boobu qulil xaq walaw kaana murran pourtant mënoon na ko bañ a wax yonent bi comme tuub na bàyyi noonu mu sedd waaye déedéet wax gi mu koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu koy jural loola danañ ca jàngatee ne nit ki dafa war a dëggu même buñ lay rey lu métti waxal la nekk ci yow waaye loolu wutee nag lu bari lu ñuy gis ci jamono tey di tagg te tagg wa teguwut ci dara lu dul ay sos ak i fen maanaam di wan nit ki ne ko dañ laa bëgg dañ laa sopp yàgg nañ laa nangam yàgg fekk déedéet loolu yëpp dara amu ci safaan bu moo am lu ko fi jar gis nga arab ci jamono booba loolu lañ doon dund mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow laa gënoon a bañ ci kaw suuf waaye nag waqad asbaha wajhuka ahabbal wujuhi kulliha ilayya bis niki tey sa xarxaram gii laa gën a bëgg ci mboolem xarxaram gu nekk ci kaw suuf mbokk yi xool leen diggante bañeel ak cofeel niñ jegantee allahu akbar ñu bari dañ gëm ne ku xas bañ dootul bëggati mais loolu wax ju yàqu la ñu gën a bari ci saxaaba yonent bi taxawu ko ci ndeyjoor ak càmmooy départam ña ko doon contour bañoon ko ba bañ ga leer ca lañ bokkoon waaye nag mbañeel ak lëndëm la bu yàlla sottee leer ci xol ba rek mooy fomp lëndëm ga ca nekkoon ba mu set wecci bu ko defee kooku doon noon mujj nekk di soppi alquran sax jàngale na ko sa noon bi la noonoo du yàq sa der di la xas
nga ne moom kay du wax ci man lu rafet, fu mu xam ci lu ñaaw leen mu teg ci sama der bi, fu mu toog man la fay toogee. Fexeel rek yow teraanga joo am séddu ko ci rek. waaw dégg nga, fexeel ba loo rafet loo am teraanga joo am rek yëkkatil jox ko. alquran mu ne soo koy def da nga dem ba ki nekkoon sa noon bi la gën a noonoo mooy nekk sa xarit bi la gën a jege. fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyun xamim. gis nga Sumaama mu ngi neen ci noon yi gën a mag la bokkoon, waaye teraanga ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal ko ak jikko yi mu gis yonent bi jikkoo saxaabaam xëcc na ko ba tax yonentu la gënoon a bañ, waaye nee na ko bis ni ki tey sa xarxaram gi laa gën a bëgg. ne ko waaye nag teraanga ji nga ma defal dama laa tànn la woon ñett, bu la neexee ray ma te yaa ngi ci dëgg, bu la neexee laaj ma alal loo ma laaj ma jox la, bu la neexee baal ma te soo ma baale du ma fàtte teraanga ja. mu ne ko teraanga ju du ma ko fàtte ba ilaa yawmil qiyaamati. waat naa ci yàlla ne jullit laa bis ni ki tey te li ma wax dëggu na ci sama xol bi te du ma ci yem de. lu ma mën ci dimbale la yaag sa saxaaba yi ba seen woote bi yëkkatiku danaa ko def. allahu akbar. gis nga yàlla ni muy dimbalee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam day feeñ ci jamono bu nekk. dana am ay kilifa yoo xam ne ay buur lañ, ay borom xam-xam lañ, mbooloo dañ leen a topp, adduna bi naw leen, bëgg leen, gëm leen. bu yàlla bëggee diina yaatu ca gox ba ñooñu lay tàggat dugal leen ci diina. bu ko defee mboolem ku leen àndoon, mboolem ku leen soppoon, mboolem ku leen gëmoon rek day daal di duggaale ci diina ji. ndax ku dëggal sëb sëriñ bu jébbaloo nga jébbalu ànd ak moom. tabaarakallahu loolu bokk na ci ndimbal yi yàlla di dimbalee yonent bi, di ko tànnal ay fonctionnaire, di ko tànnal ay buur, di ko tànnal ay notable ñu ñëw di ko gëm. bu ko defee ñooñu mbooloo ma nekkoon seen gannaaw yëpp daal di ko gëmaale. te loolu dana feeñ ci Sumaamatu mii. Sumaamatu ne yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag ba may jugee sama dëkk di Yamaama Makka laa jëmoon te damaa bëggoon a aji nañ daan ajee ñun ca jamono jaahiliya yi. sa gaay yi daal di ma jàpp ci pegg dëkk bii indil ma la nga jëf ak man ni nga jëfee ak man nii. maa ngi lay laaj nag léegi loo may jox kam ndigal nan laa war a def ci aj ga nga xam ne moom laa yéene oon dem defe ko foofu nga xam ne moo di Yamaama. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ko fomm, demal nga defe sa umra kam na nga ko bëggee woon, waaye nag defee ko nii nga xam ne bis ni ko tey diini ji nga bokk noonu lañ ko diglee, waaye bu ko defee na ko jamonoy jaahiliya yi daan defee. mu ne ko nu ko suñ diine diglee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ko lépp ne ko boo demee del wax labbayka booy wër kaaba gi, bul woo laata, bul woo uzaat, bul woo keneen. demal wëral kaaba gi defal lépp, waaye wuyu jël yàlla ma la woon te booba sa ruux gi mu ngi woon ca malaul aala. boo demee defal talbiya, jàngal ko kayfee bi ñuy talbiya mooy nii ne ko boo demee ba départ rek te dee ko wax ca kaw nag di wax labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. gis nga noonu mbooloo mi di ko àndee ci aj gi umra gi di ko defee mu neex lool. noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee. Sumaamatu jugee Madina foofu ngay taxaw ñu ne la Sumaamatu ibnu Usaal mooy awwalu mu'tamirin fil islam. ci diinaay lislaam ji ki njëkk a def umra, ndax boobu umra kenn njëkkut koo def kii nga xam ne moo di Sumaama, ndax booba farataala guñ li nga xam ne moo di aj. lii mu ngi xew ci juróom benneelu at bi ci gàddaay ga. awwalu mu'tamirin fil islam ki njëkk a def umra ci lislaam mooy Sumaamatu. te xoolal ba mu déparé la nekkoon ci xolam ak ni ko yàlla gindee. allahu waliyyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumati ila nuur. allahu akbar. yonent bi jàngal ko baatu talbiya, wax ko ni ñuy umra yëpp ne ko boo demee ray ga nga bëggoon a ray lépp rayal, waaye bu ko rayal laata, bu ko rayal uzza. ray ko jaamoo ko sa borom, boo paree saraxe yàpp yu nit ñi jëfandikoo ko. Sumaamatu déparé fa war gëléemam dem Makkatul Mukarrama. ci yooyu jamono Makka ñu ngi ci digg nooneel ak yonent yàlla Muhammad. ñu ngi ci digg xare yiñ pare pour xare yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. kii jugee kër yonent bi di buur tuub gannaaw ba ko yonent bi jéggalee war a ñëw umra si, war a umra si ni lislaam di umra, kooku dana nekk catastrophe biir Makka. ba mu ñëwee ba jub Makka commencé def li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal di talbiya, waa Quraysh waa Makka dégg ko naan labbayka allahumma, ñu ne moo labbayka mu jëm fan. ñoom ñëpp daal di génn ak seen mbooloo ne kooku de xaw ma kum doon, waaye tey fi la bakkanam di yem. biñ génn ndooree rek xool gis muy Sumaamatu ibnu Usaal. ñoom xam nañ ko ndax booba jamono ñoom waa Makka la ñuy dundee ci xamxu muy bele ak xeetu ñam yiñ doon dundee la ci gën a bari seen économie mën naa laa wax ci Yamaama la aju woon. kon ñoom xam nañ kan mooy Sumaamatu ndax kooku moo doon buuru Yamaama ci yooyu jamono. gaa ñu ne hee Sumaamatu la de. benn xale sax defar na fettam pour jam ko,
magi Quraysh téye ko ne ko mukkali àddina kii bu ngeen ko laalee musiba la ñuy indil waxuma sax waa Yamaama war a takk xare ñëw dal ci suñ gaw faagaagal ñu waaye dund ba rek buñ ko téye ñu dee kon kii baleen ko bu ko kenn laal ñu bàyyi ko daal di ñëw pour négocier ak moom pour génnewaat ko ci njub gi mu nekk l'islam ma góog saa yoo ci duggee rek pareel iblis di cheytaane dana yebal ay ndaw ay nit la ñuy doon nag ñu ñëw danañ la sabooteel danañ la weddiloo danañ def ak yow ñu ñëw ne ko waaw moo yow ndax dangaa jéng mu ne leen jénguma dama génn ci lëndëm gi ma nekkoon dugg ci diine ji nga xam ne moo di diinaay dëgg te mooy woote bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sama borom moo ko yebal mu naqadi waa Quraysh loolu taxaw digg Makka naa leen Muhammad yàllaa ko yebal wuy si naa ko nangul naa ko te duma ci génnaat te kenn ci yéen mënu ci dara waaye nag mënuñ koo laal ñemewuñ koo dóor ñemewuñ koo rey ndax la ñuy ragal ci ginnaaw ñu ne bàyyi leen ko ñu bàyyi ko mu wër kaaba gi def talbiyaam di yuuxu ca kaw nag gën a yokk baatam pour gën leen a naqadal def ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruun ba mu paree daal di rey lam doon rey lépp yéene ko sama borom subhanahu wa taala jaamoo ko yàlla subhanahu wa taala wulis na jaahiliya yi daan def daal di nag waxaat ak waa Màkka dernier waxam tëkku leen ne leen damaa jógee ci yonent bi ñëw di wër kaaba gi yéen ñëpp ngeen génn di fexe ba ñenn ñi di xelaat rey ma ragal tax leen a dellu ginnaaw maa ngi leen di waatal ne yéen su ma delluwaatee Yamaamatu yéen ñam dootul jógeeti Yamaamatu ñëw ci yéen xiifa leen di rey muñ demee rek dañ leen di def xasaar seen économie bi la ñuy tëj la ñuy téye li gaa yi di wax embargo daal di ñibbi ba mu delloo muy kilifa ca Yamaamatu ba mu leen xamalee ne man Sumaamatu ibnu Usaal kat wuy ji naa woote Muhammad ibnu Abdullahi rasulillahi ña nekkoon ci gannaawam yëpp dañoo daal di tuub dugg si ci lislaam mu dellu ci li ma la waxoon léegi bu yàlla di dimbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tànn ay kilifa tàggat leen ñu ñëw topp yonent bi mbooloo ma nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbooloo ma nekkoon ci gannaaw kilifa googu ànd ak ñoom ñëw wuy si yonent bi loolu yàlla musul dañ di ko teddalee lislaam seetal diggante Seydina Omar ibnul Xataab ak Abu Jahal mooy Amr ibn Hisham ba nga xamee ne ñoom ñaar notable yi ci Makka ñooy ñi ci gën a respecté ñooy ñi ci nit ñi gënoon a ragal yàlla dafa yonent bi dafa taxaw janoog boromam ñaan ko ne ko yow yàlla teddal la lislaam yow yàlla doolee la lislaam te dooleelee ko ki nga gën a bëgg ci ñaari góor ñi muy Abu Jahal mooy Amr ibn Hisham ak Omar ibnul Xataab ne allahumma a'izz al islaama bi ahabbi haadayni rajulayni ilayka bi abi jahlin aw bi Omar ibn al Xataab tabaarakallahu ba yàlla nangoo ñaan gi fekk ka yàlla gën a bëgg ci ñoom mooy Omar ibnul Xataab moom la yàlla tàggar xolam bi mu dugg ci lislaam Omar ibnul Xataab ba mu duggee ci lislaam mooy ñeen fukkeel saxaaba yi la saxaaba yonent bi door a ñemee jaamu yàlla jëhratan la ko jiitu yëpp bu ñuy jàng alquran bu ñuy def leneen lépp dañuy laqatu waaye kerek lañ commencé nag di biral seen ak lislaam di def liñ bugg a def te kenn du ci man dara ku bugg a jaamu yàlla ku bugg a dem ci kaaba gu julli gi dem ci kaaba gu julli gi waaye nag booba tabaarakallahu xam ngeen ne farataala guñ woon loolu nga xam ne moo di julli kon yàlla doolee na la lislaam ci ñaan ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci sababu dugg ak Seydina Omar ibnul Xataab ci lislaam ma ne la kon yàlla day tànn kilifa borom daraja buur tàggat ko mu dugg ci lislaam mbooloo mu dugg ci lislaam doolee lislaam loolu bokk na ci la ko yokk boo koy seet ci jamono jii ak jamono yi ci ginnaaw ci réewu tubaab yi ba fa lislaam tumuranke yàlla yàgg na faa tàggat ay borom xam-xam yoo xam ne judduwuñ ci lislaam ci yeneen diine lañ nekkoon waaye bañ découvrir l'islam daal di gëm ko tabaarakallahu mbooloo mu bari duggee na ci l'islam ci seen sabab doy na ci rek exemple ci ñu mujj ñi docteur Maurice Bucaille français boobu nga xam ne bii français yi jëlee kooru Firawna yóbbu ko di ko seet moom moo jiite woon commission booba lam ca gis ci xam-xam ba yéem ko fekk loolu alquran waxoon na ko looloo ko attiré looloo ko convaincre ci l'islam mu dugg ci l'islam ba mu duggee ci l'islam liggéey bu ne defal na ko l'islam ci taalif ay téere di xam ne l'islam ci def ay conférence ci àdduna bi ci langage yu wutee tabaarakallahu nga xoolaat ko ci borom xam-xam Ahmad Didat borom xam-xam yu baree bari topp ko rek ci l'islam ya dañuy nekk di borom daraja borom yu cër avant l'islam mbooloo topp leen yàlla omat leen dugal leen ci l'islam bu ko defee mbooloo ma nekkoon ci seen gannaaw yëpp duggaale ca ngay déggee ne l'islam kon boo koy daawaal kam gën a soxla mooy ka gën a nekk borom daraja ka gën a nekk borom xam-xam ka gën a nekk borom matériel ndax kooku boo ko moomaalee rek boo ko wooyee ba mu wuy ci l'islam rek moom ak la moomoon yëpp l'islam da koy boole tabarakallahu moomaale ko imam Malik radiyallahu anhu loolu la déggoon ba daan na wax ne su ma yàlla jagleeloon genn ñaan goo xam ne fu ma ko ñaanee mu nangul ma góog rek la ma may ñaan goog danaa ko dencal buur yi mooy ulul amri ñi nga xam ne ñoo jiite jullit ñi mooy danaa ko denc rek ba ñëw rek ma ñaan yàlla ñu jub ndax ñooñ buñ jubee rek nit ñëpp topp seen gannaaw daal di jubaale waaye bu buur dëngee rek ña ca gannaawam tabarakallahu dañuy daal di dëng ñoom it
daan na wax moom imaam Malik ne law anna lii daawatan mustajabatan la addaxartuha li ulil amr. loolu yëpp li ma la bëgg a wax rek mooy dimbale gi yàlla di dimbale yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak dimbale gi muy dimbale jullit ñi léeg-léeg fi mu koy faral di jaar te mooy xëcc ay borom xam-xam ak i notable dugg leen ci lislaam Sumaama ngoog di buur di notable di borom xam-xam ba mu delloo Yamaama waa Yamaama yëpp topp ci ginnaawam te fekk kat xam ngeen ne Musaylimatul Kazzab ca Yamaama yonentu bee ngi woote nubu watu yàllaa koy yónni moom it mu ngi ca wet ga ne day woote nubu watu nga xool nag Sumaamatu bu demee lam war a liggéeyal lislaam ca dëkk ba lam njëkk a def wax naa la ko junj naa la ko léegi te yegg gutoon mooy daal di interdit waa dëkk ba ne bu kenn yóbbooti màkk ñam bàyyi leen nañ tëj seen économie bi dara doxatul màkk ndeysaan at moomu màkk xiif gu métti koo xam ne amut luñ lekk sax amatuñ ko ñu jaaxle lool ñu ne dara jugeetul Yamaama de téye nañ bele ba fa daan jugee mu ngi mel ne rek ma ne la téye nañ ceeb ba téye nañ dugub ba téye nañ diwlin nga daan ñëw lépp tëj nañ ko tëj nañ seeni frontière ak ñun dara doxatul ñu jaaxle jàq ñoom waa Makkatul Mukarram te xiif moom neexutu mu ñaale mag sax mënu ko muñ waxuma la ak ndaw waxuma la ak jigéen ñu daal di nag def délégation ñoom waa Makk bind lettre ak ñoo ñàkk jom ci yooyu jamono yónnee ci yonent yàlla Muhammad ñoom xam nañ ne bu dul Muhammad seen dara du dox yónnee ci moom ne ko lañ la xamee woon mooy jokku mbokk lañ la xamee woon mooy yërëmaate lañ la xamee woon mooy nangam tagg waaye tey loolu yëpp gisatuñ ko yaa ngi dagg sa mbokk yi de yaa ngi leen di seetaan de xiifal leen di bugg a rey wax ko wax yu daw yaram wax yu yërëmtalu ne ko rey nga suñuy baay ci ay jaasi maanaam sa saxaaba yi xeex nañoo ak suñuy baay rey leen ci toolu xare yi daal di ne ko nag tey la fi des mooy suñuy doom yaa ngi leen di bugg a reyee xiif mooy wóor nañu ne ñam wa ñàkk jugee Yamaamatu ñëw ki la gëm bëgg la bañ ñam ñëw ci ñun ndax bëggu ñëw mbugal moo tax te soo waxoon ak moom dana bàyyi ñam yu ñëw kon daal ñëw nañ ci yonent bi def tawasul ci moom def intervention ma ne bu fekkee yéeféer yi ñooy jaaxle ñëw ci yonent bi def intervention kon jullit bi moom waxi noppi ba ñu waxee ndeysaan wax ba noppi yonent bi li ma la waxoon sànq rek laay delluwaat du jekkali waaye bu jekkoo day jéggale pourtant màkk boobu ñoom ñooy noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi gën a màgg problème bu yonent bi am rek ñoom ñoo ko yëg ñoo ko yóbboo ndax ñoom ñooy kumpul ak ñeneen di ko fitnaal ay saxaabam nangu alalam def ñëpp xanaa kon que yonent bi mënoon na wax ne Sumaamatu na gën a dëgër tëjal économie mu gën a métti ñoom ñëpp nañ fa yem bata ñu may tuubee fekk Sumaamatu dana leen fekk gëmu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ma leen yónneeti dara damay téye sama lépp du ma leen dimbale du ma leen dundal ndax su ma leen dundalee day mel ni maa ngi leen di dimbale ci li nga xam ne moo di ak mooy yàlla téye naa sama économie ci yéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yónnee ci Sumaamatu ca Yamaama ne ko bàyyil mu sedd bàyyi leen ñam wa ngeen laan leen di yóbbul yërëm leen yóbbul leen ko ndeysaan mbokk yi kii moo jàngale kii daal droit de l'homme yi war nañoo xool kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ko dëgg ndax ñu xam fu ñuy teg seen tànk kii moo xam humanité kii moo ko dund kii moo ko jàngale xoolal noonam yi ni mu def ak ñoom jéggal na noonam bii di kenn jéggal na noonam yële di mbooloo te mënoon naa fayantoog ñoom mu ne Sumaamatu bàyyil ñam yi muy dem ndax ñu am lu ñuy dundee ci la Sumaamatu radiyallahu anhu daal di bàyyi dogal ba mu dogaloon ñam wi di ñëw Makkatul Mukarrama waa Makka di mën a dund kon gis nga effort boobu mu defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Sumaamatu yemul ca Musaylimatul Kazzab feeñ na ni ma la ko junjee woon sànq ci ginnaaw bu yonent bi waxee lii Musaylima wax lale bu aaya wàccee ci yonent bi wax lii Musaylimatu jël ay baatu arabam yu jub composé teg waaye yàlla ci màndoom ak ci xam-xamam li yonent bi di wax même yow boo xamul wax ja dana la saf goo xam ne waaye la Musaylimatu di créer moom ak lam cay sonn ci ay jinaas ak lam cay sonn tabaarakallahu ci ay asjaa mooy ay daaneel yëpp rek wax ja du saf nit ñi daara wax ja kenn du xam lu muy niru jamono yooyu nag mu feeñee moom Musaylimatul Kazzab yàlla dimbale na waa Yamaama ba ñu bari li tee ñu topp Musaylima mooy Sumaamatu bii ndax moo leen waar digg bëccëg ndar kàmbu delloo leen ci yàlla woo leen yéen waa Banu Xanifata maa ngi leen di muytandikuloo waa ji kii tooñkat la li muy wax waxi tooñ la benn leer waxam ji amul ko li gaa ñi di wax waxi diw amul leer yàgg na fi nii la leen ko waxee yaa Bani Xanifa iyaakum wa hada al amru al muzlim alladi laa nuura fihi benn leer amul ci kon l'islam gi ngeen nekk bu leen ci dara génnee l'islam feeñ na te mooy diine dëgg Musaylima li muy woote waxi neen la yemut ca de mu leen ne yéen waa Banu Xanifa li ma leen di wax seetantal leen jëfandikoo leen seen xel seet leen rek liy wàcc ci yonent bi wax ji ni mu neexee ci xol ak baat yi ni mu jubee ak Musaylima li muy créé ni mu ñaawee
mu jël exemple ci ayab alquran bii sama borom di wax ci départ suratu xaafir xaamim tanzilul kitaabi min allahi al aziz al alim gaafiri dambi wa qaabili tawbi shadidi al iqaab di tawli laa ilaha illa huwa ilayhi al masir li muy gàtt-gàtt discours bi waar na leen ci jàjji na leen ci xamal na leen ci ndax waxin wii ni mu neexee buñ ko xoolee ñoom ñu dégg arab dafuñ xam nañ lan mooy arab xam nañ ne lii waajuta niroog waxu Musaylima ci rafetaay te dinaa la nettali lenn ci waxi Musaylima nga dégg waaye it wax gi mu leen wax ne sama borom moo wàccee ab téere mu bàyyi ko ca moom wàcce ci jaamam bi borom boobu wàccee téere bi nag mooy jéggalaa kon bàkkaar yi mooy ki nga xam ne ku tuub mu nangul la kon mu ngi leen di dolli yaakaar tuub leen dellu ci yàlla tuub leen topp yàlla yàlla jéggal leen waaye nag shadidul iqaab ji mu ngi leen di xamal ne su ngeen tuubut topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul da ngeen a topp Musaylima yàlla borom mbugal mu tar la te borom kattan la te laa ilaha illa huwa benn buur nekkul fi yee ñu koy jaamu mbaa di ko topp ku dul yàlla moom rekk mooy yàlla te ci moom la lépp di jëm xoolal discours bi ni mu gàtteeg ni mu fasaaxee ak la ca nekk ci tëkku ak la ca nekk ciy bégle ne leen nag waaw wax ji ni mu rafetee ak lim làmboo ci ay maanaa yëpp nga xam ne tëkkoong ci bégleeng ci léppang ci lépp luy wax ju rafet rek da nga ko gis ci biir aaya bi ak li muy gàtt mu ne leen wax ji nan lay def ak lii Musaylima di leen jàngal naan leen yàlla ko wax yu lan la Musaylima doon wax yooyu jamono bi yonent bi wàcc aaya yi wàccee ci yonent bi lan la Musaylima doon wax yaa difdahu naqi ma tattaqiin la sharaabu tamnain wala al maau tukaddirin kenn xamul wax ji waxi lan la yow mbott mu set mi looy ragal ndox maa ngi nii kenn terewut la ko naan gaa ngi nii naxut yaa difdahu naqi ma tattaqiin la sharaabu tamnain wala al maau tukaddirin xoolal wax bi lan la saf wax bi benn leer amul ko mu ne leen kon kii waxam bu leen ko méngaleeg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu leen ginnaaw loolu moo xettali ñu bari ci waa Yamaama ba tabaarakallahu wuy juwuñ wooteeb Musaylimatul kazaab donte am na ñoo xam ne féttarlu nañ topp ko tabaarakallahu Sumaamatoo ngóog nag muy dund ci loolu fekk ne woon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaa dimbale lislaam ci lépp lu ma man xanaa lii yëpp ay xeetu ndimbal la yemul ci de gannaaw loolu xare ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam defaat teewee na ko mooy lan xare bi ñuy tuddee mu'ta yàgg nañoo wax ne ahlu siira dañuy werante ci saraayaa yi la bokk wala ci gazawaat yi gazawaat yi mooy xare yi yonent bi teewal boppam même bu xeexut saraayaa yi mooy yi mu yeble te demut mu'ta nag moo yeb gaañi tabaarakallahu danaa ci mos a ñëw ci waxtaan waaye ci tënku ko rek moo leen yeb ne leen raaya ji jox naa ko tabaarakallahu Zayd ibnu Xaaris bu daanoo na ko Jaafar jël bu daanoo na ko Abdullah ibnu Rawaxa jël su daanoo seet leen ku leen soob ci jullit ñi ngeen jox ko yàlla dogal ñam waxoon ñëpp daanu nañ Jaafar ibnu Abi Talib ma ngeen xam foofu la ñàkkee bakkanam fekk dafa téye raaya ji loxo ndeyjooram ñu caw ko loxo ba dagg mu téye ko bu càmmoñam ñu caw ko loxo ba dagg mu bokk ko tabaarakallahu ñu daal di ko caw nee nañ sax yaramam dañ ko xaaj ci digg bi nii lañ ko rey reyin wu ñaaw woowu yonent bi wax na doomam ne ko sa papa di Jaafar dee yàlla dimbale na ko ba bañ daggee ay loxoom da ko monteel ay mbagg teral ko muy ànd ak malaayika yi daana toog ak saxaaba yi moom yonent bi rek ba ci yàgg ne saxaaba yi delloo leen nuyoo Jaafar ibnu Abi Talib mi leen di nuyu rakki Seydina Ali ibnu Abi Talib la woon tabaarakallahu kon gis nga lisaamu ngoog saa yu ci sa bakkan desee teraanga yàlla mu ngi lay xaar moo tax alquran di ko wax ci barab yu bari bu leen njortu ne gaa yi martyr ci lislaam dañoo dee nii déedéet wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bu leen wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahya ñoom ñëpp ci dund lañ nekk inda rabbihim yurzaquun yàlla leen di wërsëgal fa mu nekk kon nag mu'taangooku ba leen yonent bi yebalee nag ñu génn dem moo leen gungee bañ yegg fa ñuy tuddee saniyaatul widaa tabaarakallahu fa waa Madina doon tertoo yonent bi ba mu jógee màkk di ñëw tabaarakallahu yonent bi gungee na leen ñoom mbooloo mi bañ yegg foofu mbooloo mu baree bari lañu woon mu bàyyi leen ñu dem yonent bi demutoon moo tax ñenn ci waa siire yi ne kon duñ ko tuddee xaswa dañ koy tuddee sariya ñenn ñe ne déedéet xaswa lañ koy tuddee ndax yonent bi demul waaye ba gaa ñi demee ba xare ba la fa xew yëpp xew am na ku ñëw di nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallama résultat bi nga xam ne moo am ci xare ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet bu ma nettali déglu ma bu la neexee nga nettali waaye bu la neexee nga noppi ma wax la xewoon ci xare ba même bu ma teewutoon fekk ba xare ba di départ rek la yàlla tegal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel ni écran ci kanamam muy xool kuñ cor gis na ku cor gis na mu ne ko déglul ma nettali la ko saa waa ji ñëw di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaar bi ne ko kon maa ngi lay déglu nga nettali ma la xew naka la xewe woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé di ko wax nii la demee
nii la demee nii la demee nii la demee moom waa jooju ñëwoon ci yonent bi di ko nettali yonent bi ne ko déglul ma nettali la bu la neexee mu ngi tudd Yaala ibnu Umayya ibnu Abi Ubayda ibnu Humam ibnu Xaaris at-Tamimi al-Hanbali xalifu waa Quraysh la woon ba ko yonent bi nettalee ne xare bi demee woon effectivement moom fekkee ne ko nii la ko demee mu ne ko wallahi gëm naa ne yow yonent bi yàlla dëgg nga ndax nii ma ko nettalee xarfan bi xarfan ni ma ko nettali nii la demee su ma la ko doon nettali nii laa la koy nettalee tabarakallahu xaswa boobu la ma soxla oon rek mooy kii di Sumaamatu ña ko teewee ca la bokk kon xareel na lislaam te yàlla dogal na mu mucc ca dafa martyr ci lislaam mooy dafa shahid ndax gannaaw loolu tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jugee fi mu continuer di liggéeyal lislaam ci liggéey bi ma la wax Seydina Aboubacar radiyallahu anhu toog fi nekk xalifa bi yonent bi faatoo rek lu bari ci giiru arab yi dañoo murtad génn ci lislaam ne daal yonent bi lañ doon topp deena jeex na ñoom seen yoon nekkatul ci keneen murtad ñii lànk ne dootuñ génneti azak Seydina Aboubacar ibnul Xattaab waxtaan ak saxaaba yi ñu diisoo ñu déggoo mu takk xare nag war di dem di dali ci gaay yi nga xam ne ñoom ñoo murtad ak ñi nga xam ne ñoo lànk ne duñ génnee azak guerre yooyu lañ daan tuddee tabarakallahu xurubu ridda yooyu moom Sumaamatu mii bokk na ca ña ko doon def bañ doon defee ji ca Baxrayni dem na ca bañ geeree ba noppi muy wàññeekuwaat nag ca yoon wa foofu la ñàkkee bakkanam foofu lañ ko rayee ndax yàlla dafa dogal am na ci yéeféer yow foofu ca Baxrayni ñañ rayoon ci xurubu ridda koo xam ne mu ngi tudd Xutam ibnu Dabiata la tudd Xutam ibnu Dabiata dañ koo rey biñ ko rayee yére bi yim soloon dañ koy simmi ñu def ko ci màng mi moom Sumaamatu nag mu jënd mbub moomu nga xam ne moo loon mbubam Xutam ibnu Dabia daal di ko sol bi muy wàññeeku mbokki Xutam yi gis ko mu sol yére ba te wóor na leen Xutam dee na ñu jàpp ne kon kii moo rey Xutam ñu daal di ko lekk jàpp ko rey ko kon dafa shahid ci li nga xam ne moo di lislaam loolu mu nga xew gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo bañ tegal at jàpp ñaari at maanaam 12e at bi ci gàddaay ak 11e bi jàpp 12e at ci gannaaw gàddaay ak yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi kii mooy Sumaamatu ibnu Usaal radiyallahu anhu ci tënk lool noonu yonent bi la woon ci départ yonent bi yónnee na ko leetar woo ko ci lislaam mu lànk jàpp na saxaaba yonentu ray na leen jug na ne day dem umra ji jaar na fu ko saxaaba yonent bi jàppee indil ko yonent bi ñu foog ne lu leen mooy xew yonent bi jéggal ko moom it mu génn ba sori sangu ñëw tuub wax yonent bi boppam yow laa gënoon a bañ waaye bis ni ki tey yow laa gën a bëgg te danaa dooleel sa lislaam bi danaa ko dimbale dem màkk umra muy ki njëkk umra ci lislaam muy ki njëkk a taxaw ca Kaaba ga da wax labbayka allahumma labbayka ci kayfiya bi ko lislaam di defee ba mu ca paree daal di tabarakallahu tëj économie waa Makka ne leen fi gëmu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ma leen defal dara ñibi yonent bi ñaan ko yonent bi bind ko leetar ne ko jéggal leen gannaaw ba yéeféeri Makka demee ci yonent bi ñaan intervention mu jéggal leen ba Musalimatul Kazzab feeñee fi nii la def ak moom ba ñu bëri mucc ca dem na ghazwatu Mu'ta fekkee na ko fekkee na it la nga xam ne moo di xurubu ridda gannaaw ga la shahid ci lislaam kii mooy Sumaamatu ibnu Usaal radiyallahu anhu allahumma ighfir lahu warhamhu ya rabbi warhamhu ya rabbi warhamhu ya rabbi wardi anhu ya rabbi wardi an jami'i ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya rabbi wanfa'na bi barakatihim bi hurmati la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim